sëriñ Ababacar Jaxate sëriñ Ababacar Jaxate ñu gën koo xam ci sëriñ Mbay Jaxate mi ngi gane àdduna ci atum 1873 ci dëkk bu ñuy wax Kër Makala nekkit ci wetu dëkk bii di Pekkees ci suuf si di Kayoor ci région de Thiès. Ababacar Saddiq dib saxaabab yonent bi lañ ko duppee moom sëriñ Mbay Jaxate doomu soxna Penda Fall la ak Baay Xaali ma Jaxate Kala moom sëriñ Babacar Jaxate ñu gën koo xam ci sëriñ Mbay Jaxate sëriñ Ababacar Jaxate am na nag ñu mu bokkal kii di soxna Penda Fall ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna May Jaxate soxna Faati Jaxate soxna Mareema Jaxate ak kii di soxna Xari Jaxate moom sëriñ Mbay Jaxate moo nekkoon seen càmmiñ sëriñ Mbay Jaxate bi matee dal lii di alxuraanul karim waajuram di sëriñ Xaali ma Jaxate Kala moo ko jàngal lii di alxuraanul karim ginnaaw bi nag jox nañ ko magam bu ñuy wax sëriñ Moor Saasum Jaxate mu jànge ci waajuram ak magam ba géeju lool ci wàllu alxuraan ak lii di xam-xam ginnaaw am njàngam nag ci dëkk boobu di Kër Makala la toog ci ginnaaw magam jooju ak waajurawam woowu ba ci atum 1883 bi Seexul Xaddim wootee lii di yoonu murit nag sëriñ Ababacar Jaxate tànqam lu ko ndax dem na wuy ji kon nag ma wax leen li indi sëriñ Ababacar Jaxate ci ëttub Xaadimu Rasuul ginnaaw bu waajuru sëriñ Ababacar Jaxate di sëriñ Xaali ma Jaxate Kala ak waajuru Seexul Xaddim nekk kee ay wóllëre ba keroog sax bi Maam Moor Anta Sali làqoo ci atum 1882 kii di Baay Xaali ma Jaxate Kala bokkoon na sax ca denc ba bi Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim wootee ci atum 1883 kii di Sëriñ Ababacar Jaxate tànqam lu ko ñëw na wuy si comme nag ni ko ñépp defee waaye bi mu ñëwee nuyoonte ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ci Mbàkke Kajoor Seexul Xaddim laaj na ko Ababacar Jaxate ana nga bàyyi ko mu wax ko Kër Makala nekkit ci wetu dëkk bii di Pekkees Seexul Xaddim laaj na ko ana Baay Xaali ma Jaxate Kala sëriñ Ababacar Jaxate di ko xamal ne Baay Xaali ma nga fa ginnaaw nuyoonte beeg jàmmante bi Seexul Xaddim laaj na ko ana lu nekkoon say tànk kii di sëriñ Ababacar Jaxate di ko xamal ne sa woote bi nga woote de laa fas yéenee ñëw bokk ci bi maanaam jaayante Seexul Xaddim wax ko ne dangay delluwaat foofu ci Kër Makala yor kii di Baay Xaali ma Jaxate Kala ba noppi koo gis doog a ñëw nag jaayante ak man kon sëriñ Ababacar Jaxate jaayante na waaye dafa delluwaat nag ci ndigalul ku baax ki jéem a yori waajuróom wi ba noppi koo gis kon lii la ko Seexul Xaddim wax ci atum 1883 ci Mbàkke Kajoor sëriñ Ababacar Jaxate def ndigal li ko Seexul Xaddim sant muy dellu ci Kër Makala yori nag waajuróom wi di Baay Xaali ma Jaxate Kala ginnaaw bi nag Seexul Xaddim wéy nag di taxawal yoonu murit mag ñi di wuy si ba ci atum 1883 ca fin ba wala 1884 ca début ba la fa jóge nag ñëwaat Mbàkke Bawol ngir sanc si dëkk bu sell bii di Daaru Salaam ginnaaw bu mu sancee dëkk bii di Daaru Salaam wéy na nag sancaat dëkk bu sell bii di Tuubaa juróom-ñaari at yu teg ay weer la fi def dem Mbàkke Baari Jolof def fa ay weer am fa takk-takk ak kii di Maam Abduloo tubaab bi dugg ci ñu yóbbu ko ci réew mii di Gabon mu nekk fa ba atum 1902 ci atum 1900 nag la waajuru sëriñ Ababacar Jaxate mi génn àdduna di Baay Xaali ma Jaxate Kala ñu denc ko sëriñ Ababacar Jaxate nag xam na Seexul Xaddim neewoon na ko demal yori Baay Xaali ma Jaxate Kala ba noppi koo gis te comme noppi na koo gis nag te bëgg na jaayante ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim te Seexul Xaddim ma nga ci réew mële di Gabon mu bind nag ab lettre fas yéene caa jébbulu ngir jaayante ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim waaye booba ku baax ki mi ngi Gabon mu jóge fa nag ñëw ci maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru di xaar nag ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ci ëttub maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru lettre bii sëriñ Ababacar Jaxate jaayante ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim bi mu nekkee Gabon Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo ko jële ci loxoy njaboot gi mooy bi muy dajale mbindum ku baax
ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir ñu yóbbu ko ci bibliothèque bi nekk daaray kaamil. kon ku dem ci bibliothèque bi nekk daaray kaamil da nga gis lettre bi sëriñ Mbay Jaxate jaayante ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. fala nag sëriñ Ababacar Jaxate des nag ci maam Ceerno Ibrahima Faati di xaar nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mu ñibbisi ci tukki bi. ci le 20 septembre 1902 la Seexul Xaddim bàyyi ko nag ci réew moomu di Gabon fas yéene delsiwaat ci réew mii di Sénégal. ci le 11 novembre 1902 la wàcc ci Ndakaaru ginnaaw bi dem na Ndar, Louga, Bari Jàmm Siise, Sànnoosi, jaar fi mu jaar Ñaxal, Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëwee ci dëkk bu sell bii di Daaru Salaam ngir nag gane si maam Cheikh Anta Mbàkke muy rakkam. bis bu delsi la Seexul Xaddim am Daaru Salaam. ci diirub ay bis yooyu woolu na kii di maam Ceerno Ibrahima Faati ngir di ko xamal ne na ko indaaleel Ababacar Jaxate mii. kon Daaru Salaam la Seexul Xaddim njëkk a gise waate kii di sëriñ Ababacar Jaxate mu jaayante waat fa. Seexul Xaddim di ko wax ne lettre ba jot na ca. kon booba la ko nanguloon ak njébbalam. Seexul Xaddim nag dafa téye kii di sëriñ Ababacar Jaxate ginnaaw bi ànd na ñëw Daaru Marnaan ngir gane si maam Ceerno Ibrahima Faati. def na fi ay weer ginnaaw weer yooyu nag la fi am takk-takk ak kii di mbaaxaan tubaab bi dugg ci ñu bu wat ko ci réew mi di gànnaar. ginnaaw bu Seexul Xaddim demee gànnaar ab diir wala lu tollook at nag ci lay doog a woolu sëriñ Mbay Jaxate ngir mu fekk si ko ci gànnaar. ba mu fa demee sax wéyal na ko fa am njàngam boole ko ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye mu di ko fa jàngalaat lii di xam-xam. ginnaaw bi nag Seexul Xaddim boole na ko ci kuréel gi doon jàng alxuraanul karim. ginnaaw gànnaar ci atum 1907 ca yéen jolof googu sax kii di sëriñ Ababacar Jaxate dem na fa nag ndax foofa nag la tarbiyoo maanaam li ñu tudde ak muritu ci sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. ginnaaw ca yéen jolof Jurbel ci 1912 nag la jot lii di ngërëmam. Seexul Xaddim woo ko gërëm ko moom Ababacar Jaxate. ginnaaw bu mu jotee ngërëm ci Seexul Xaddim mu dem nag ci piir kër nijaayam sëriñ Amar Fall la fekki woon. foofa sax lañ ko taxawale lii di kër ci piir googu ci ëttub nijaayam. ginnaaw bi nag la fa bàyyi ko ñëwaat nag ci wetu njaareem sanc fi dëkk bu ñuy wax Fojek. dëkk bi nekkoon na fa di liggéey ak a baye di yar ak a tarbiya ndax bu leen fàtte ne ci mbindum alxuraan wala njàngum alxuraan ci la doon liggéeyale Seexul Xaddim ba jot lii di ngërëm moom sëriñ Ababacar Jaxate. waaye dëkk bi di Fojek dafa mujj gent ndax ginnaaw bu ko Seexul Xaddim woowe ci 1916 ngir mu dem wéttali rakkam ja sëriñ Habibullahi Mbàkke ci Xuru Mbàkke. kon Xuru Mbàkke moo tax dëkkub sëriñ Ababacar Jaxate bi di Fojek gent ndax ndigalul Xuru Mbàkke ak dëkkam bii munu koo boole. ci atum 1916 nag la sëriñ Tuuba Seexul Xaddim woolu kii nag di sëriñ Ababacar Jaxate di ko xamal ne bu sañoon mu dem nekkal ko ci dëkk bii di Xuru Mbàkke ndax sëriñ Habibullahi Mbàkke ibnu Mamor Anta Sali Mbàkke ak kii di soxna Jaaratullaahi di rakki ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim moo xamal sëriñ Tuuba Seexul Xaddim bi mu nekkee ci tukki bi di ko wax ne ni ma mujje jamono de bu fekkoon ne man mii di Habibullahi maa la mujj jamono du ma la bàyyi nga wéet foofu ci Xuru Mbàkke. loolu sëriñ Habibullahi Mbàkke moo feeñu Seexul Xaddim ci tukki bi wax ko loolee nag Seexul Xaddim bi mu ñibbisee ci tukki bi bàyyi na ci xel ci wax jooju ba ci atum 1916 mu jox taalibeem ba nag sëriñ Ababacar Jaxate di ko wax ne na dem ci Xuru Mbàkke wéttalil ko rakkam joojee di sëriñ Habibullahi Mbàkke. Seexul Xaddim di xamal sëriñ Ababacar Jaxate di ko wax ne soo demee ba ci dëkk bii di Xuru Mbàkke njax ma nga fa. soo demee nja nag nga laajte ku ñuy wax sëriñ Balla Faal xelleer moom keroog fekke na bi ñuy denc kii di sëriñ Habibullahi Mbàkke. soo eggee nga laaj ko fan la barab bi toll. bi sëriñ Ababacar Jaxate ñëwee dem ci dëkk bii di nja laajte ku ñuy wax sëriñ Balla Faal xelleer wax ko li ko Seexul Xaddim wax. sëriñ Balla Faal keroog ci téeméeri at ak fukk ak ñett la ko fekke mu ànd ak moom ba ca ron béb ga di ko wax ne ci béb gii de lañ denc sëriñ Habibullahi Mbàkke. sëriñ Mbay Jaxate nag toppatoo barab ba sañc fa. ca déwén sa di 1917 sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bàyyi ko na njaareem doon jaale si nag kii di sëriñ Ababacar Jaxate ci waajuram wu génn àdduna di soxna Penda Faal di waajuru sëriñ Ababacar Jaxate boole koog nag di seet si waale sanc ba ak di ziyaare si rakkam ja
sëriñ Habibullahi Mbàkke keroog ba ñuy ñëw kii di sëriñ Balla Coro Mbàkke di rakku sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim moo ñaan autorisation ba Cheikh Issa Diène di seexub sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim moo dawal oto ba leen indi ñoom ñett autorisation bi ko sëriñ Balla Coro ñaanee tubaab bi da koo xamal ne autorisation bi de mën naa la koo jox waaye ci bisub alxemes bi bu 18h jotee na Seexul Xaddiim delsiwaat njaareem lu ko mooy nag yow Balla Coro yow laa amal ay wax keroog bi ñu egsee sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim jullee na fa ñetti waxtu muy yoor bi ñu egsee julli na fa jullig yoor lii di tisbaar ak takkusaan fa la ko Seexul Xaddiim jullee bis biñ egsee Xuru Mbàkke nag mi ngi dëppoo bisub alxemes fukki fan ak ñaar ci weeru digg ci atum 1335 ci gàddaay gi alxemes fukki fan ak ñaar ci weeru digg ci atum 1335 ci gàddaay gi dëppoo muy jeudi 30 août 1917 jeudi 30 août 1917 la Seexul Xaddiim yendu lii di Xuru Mbàkke bis boobu sax njabootuk sëriñ Ababacar Jaxate ñi ngi koy fàttaliku ci li ñu tudde ak màggal ci fukki fan ak ñaar yu ne ci weeru digg bisub keroog bi sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim egsee ci Xuru Mbàkke dem na ziyaare ji barabu sëriñ Habibullahi Mbàkke mii rakkam te waxoon ko ne su ma la mujjoon jamono de duma la bàyyi nga wéet boole koog nag Seexul Xaddiim keroog ca bis ba la dem ba fi ñu def néeg soxna jaara bi ci Xuru Mbàkke mu wax ne fii de moo nekkoon néeg soxna jaaratullaahi daat koy rëdd ca tànkul boppam ba lool sax moo waral ba mu fa jógee sëriñ Ababacar Jaxate defoon fa néegum ñax bu fukki koñ ak ñaar ngir xàmmee bërëb ba kon ku dem Xuru Mbàkke bëgg a gis néeg soxna jaaratullaahi ba Seexul Xaddiim ci tànkul boppam ba moo ko rëdd na fii la woon boole ci nag wax ne fii ñu denc sëriñ Habibullahi de wanagu soxna jaara la Seexul Xaddiim di wéy di wax sëriñ Ababacar Jaxate di ko xamal ne Habibullahi mii de su màggoon wala mu dund man mii di wax ak yéen kenn duma xam ndax sëriñ Habibullahi mii de ku yéemale woon te lu ko jiitu soxna Penda Faal daana ko nettali na Seexul Xaddiim moo ko wax ne sëriñ Habibullahi mii de bu màggoon moom kenn du ko xam kon nag sëriñ Mbay Jaxate itam Seexul Xaddiim nettali na ko loolu keroog ca ngan ga waxaat ko comme ni mu ko daa waxee waajuramam wii di soxna Penda Faal cërub sëriñ Habibullahi mii itam Seexul Xaddiim xam na ko ba tax mu fab sëriñ Mbay Jaxate ngir mu wéttali ko ci dëkk boobu di Xuru Mbàkke boole koog nag fab fukki doomam ak benn ngir ñu ñëw wéttali seen waajur woowu di sëriñ Habibullahi Mbàkke Seexul Xaddiim di teg keroog ca wax ja di wax ne dëkk bii di Xuru Mbàkke de ku fi ñëw mën nga mucc ci laaj bu ëllëgee yowmal xiyaam ndax dëkk bii ka tey buñ ko doon adressé ci ab dëkk mën nañoo wax Xuru Mbàkke ndax fa la amale lii di ak tut tànkam moom Seexul Xaddiim bisub keroog ca jataay ba Seexul Xaddiim di ci teg ne dëkk boobu di Xuru Mbàkke képp ku suñ boroom nara laaj ëllëg doo teg tànk ci dëkk boobu di Xuru Mbàkke Seexul Xaddiim wéy di wax ak sëriñ Ababacar Jaxate di ko wax ne feede moo nekkoon keesug Maam Mor Anta Sali Mbàkke fi nekkoon keesug Maam Mor Anta Sali Mbàkke sax fa lañ def jumaa ju mag ji nekk Xuru Mbàkke teen boobu nekk ci Xuru Mbàkke bisub keroog ca ngan nga la Seexul Xaddiim waaxu ba fi mu nekk mu wax kii di sëriñ Mbay Jaxate di ko xamal ne gas leen fii ndox am na fi bu teen bi bënnee bu ci kenn naan na ngeen tànq ci ndox mi indil ma ko ci njaareem bi teen bi bënnee noonu ko Seexul Xaddiim waxe woon ni la ko sëriñ Ababacar Jaxate mii defe muy tànq ca ndox ma yit ko Seexul Xaddiim ci njaareem keroog Seexul Xaddiim jël na ndox ma fa toog moom diir bu yàgg daal di jëlaat ndox ma nag jox ko kii di sëriñ Mbay Jaxate di ko xamal ne su demee na ko sottiwaat ci biir teen ba te ndox mi nag nañ ko sàmm te warmaal ko muy teen bi kon teen bi teenu barkeelu la tur wiñ koy wooye itam Seexul Xaddiim moo ko joxe koro ca ngan ga wax ne nañ koy woowe Bisri Sikri di teenuk cant mi ngi foofu ci Xuru Mbàkke kon moom bisub keroog lii Seexul Xaddiim wax na ko fa te xam ngeen ne Seexul Xaddiim rëddoon na keroog ci ngan googu mu fi amoon di wax ne fii moo tolloo woon ak néeg soxna jaaratullaahi bi kon loolu moo waral sëriñ Mbay Jaxate xàmmee ko ba tax néeg soxna jaaratullaahi am foofu ci Xuru Mbàkke ndax doomam moo wax ne fii moo nekkoon néeg waajuram foofu it ci Xuru Mbàkke fi la soxna jaaratullaahi téewoon lii di sàkket wa fanaanee taw te ba fajar Maam Mor Anta Sali doog a xam ne lam ne woon soxna jaara téyal ba nëga ni bàyyiwul kon Xuru Mbàkke moom bërëbu ziyaar la kon lii moo waral sëriñ Ababacar Jaxate ñëw feeti Xuru Mbàkke ngir yeesalaat sañcub Xuru Mbàkke ci diiru fanweeri at
ak ñaar def na ko fa ndax ci atum 1916 ba 1948 génn ko dem fenn xanaa ñëw ziyaare si rek ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim ci bërëb bu sell boobu di kër gu mag ci njaareem waaye lu dul loolu sëriñ Ababacar Jaxate mi ngi ci Xuru Mbàkke ndax foofu la ko Seexul Xaddiim dëloon kii di sëriñ Ababacar Jaxate lu bare bari ci ndonal Seexul Xaddiim yor na ko ndax dàll yi Seexul Xaddiim doon sol ci tukki bi ci géej gi sëriñ Ababacar Jaxate la ko joxoon yëre yi itam joxoon na ko ci lu bare bari ndax keroog bi ñuy denc sëriñ Ababacar Jaxate moo xam mbind la mu ko Seexul Xaddiim bind juróom ñaari mbubb yu ko Seexul Xaddiim joxoon ak ay dàll lañ ko dencaale ci barabam kon moom ku Seexul Xaddiim bàyyi woon xel la ndax bu leen fàtte ne Seexul Xaddiim daana ko wax Ababacar Jaxate ñëwal ñaaxati ma kon nag ku Seexul Xaddiim bàyyi woon xel la ndax ku Seexul Xaddiim daa wax Ababacar Jaxate kaay ñaax ma kon ne kooku tuuti ginnaaw ba ko ku baax ki joxe ndigal mu dem wettili rakkam ji di sëriñ Habibullahi sëriñ Ababacar Jaxate toog nag ci dëkk boobu di Xuru Mbàkke boobu wéetu fa ndax lu tolloog fukki doomu Seexul Xaddiim ak benn ña nga fa ak kii di rakku sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim di sëriñ Habibullahi Mbàkke fukki doomu Seexul Xaddiim ak benn ñi juróom benn ñu jigéen lañ ak juróom ñu góor ñi ngi foofu di wettili sëriñ Ababacar Jaxate fukki doom yeeg benn mooy ku ñuy wax sëriñ Muhammadu Abdullahi Mbàkke doomu soxna Faati Tuuti Mbàkke la ak kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim ku ñuy wax soxna Aminatu Mbàkke ma nga fa doomu soxna Xari Penda Faal la ak sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim sëriñ Abdu Jamin Mbàkke ma nga fa doomu soxna Xari Penda Faal la ak sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim sëriñ Abdu Wahab Mbàkke ma nga fa doomu soxna Xari Penda Faal la ak sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim soxna Maryamu Mbàkke ma nga fa doomu sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim la ak soxna Xari Penda Faal ma nga fa soxna Muxlisinatu Mbàkke ma nga fa doomu soxna Faati May Jóob la ak kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim soxna Faatimatu Mbàkke ma nga fa doomu soxna Njaxat Silla la ak kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim soxna Salimatu Mbàkke ma nga fa doomu soxna Xaar Jóob la ak kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim soxna Maryamu Mbàkke maneen ma nga fa doomu soxna Maymunatu Jaxate la ak kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim sëriñ Abdu Salaam Mbàkke ma nga fa doomu soxna Xujja Jóob la ak kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim sëriñ Abdu Baaxe Mbàkke ma nga fa doomu soxna Haysatu Jaxate la ak kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim kon fukki doom ak benn yii ña nga fa te sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim moo leen tëral foofu ci Xuru Mbàkke ngir ñu wetti li rakkam ja di sëriñ Habibullahi Mbàkke te Seexul Xaddiim joxoon ndigal sëriñ Mbay Jaxate ngir mu toppatoo barabu jëmm yii kon Xuru Mbàkke barabub ziyaar la te bu leen fàtte ne foofu itam fi la Seexul Xaddiim amale lii di ak tug tànkam ci dëkk boobu itam foofu la soxna Jaara téye sàkket wa kon Xuru Mbàkke dëkk la bu yéeme ndax dëkkub ziyaar la dëkk la itam bu am sembul bu yaatu ci yoon wi di yoonu murit sëriñ Ababacar Jaxate bindkat nag la woon lépp loo xam ne nii rek doomu aadama soxla na ko wala mu koy jëfandikoo kii di sëriñ Ababacar Jaxate bind na ko moo xam jigéen juy sëy la moo xam lii di wàllu nawet la wàllu mbay natt asaka ñaar ñu xaritoo ab taalibe nu mu war a mel dëkk bu sell bi di Tuuba Seexul Xaddiim doomu Seexul Xaddiim yi ci gàttal daal sëriñ Ababacar Jaxate li mu bind takku na lool lu waaye xalaat rekk ca loola bind na ca ngir jagleel ko jullit yi rawatina muritu Seexul Xaddiim yi ndax moom bindkat la woon kii di sëriñ Ababacar Jaxate ñu gën koo xam ci sëriñ Mbay Jaxate doomu Baay Xaalima Jaxate Kala ak soxna Penda Faal bindkatu sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim ba mi ngi génn àdduna ci dëkk boobu ko Seexul Xaddiim dëloon di Xuru Mbàkke ci feebar bu ko tëral bisub àllarba juróom-ñetti fan ci weeru baraxlu ci atum 1367 ci gàddaay gi àllarba juróom-ñetti fan ci weeru baraxlu ci atum 1367 ci gàddaay gi dëppoo muy mercredi 16 juin 1948 mercredi 16 juin 1948 sëriñ Ababacar Jaxate moomu ci Xuru Mbàkke sax lañ ko denc ci teewaayu Cheikh Mamadou
Mahamadul Bachir Mbàkke ibnu sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim moo ko taxawu ñu denc ko ci xuru Mbàkke ndax dëkk boobu fi la ko Seexul Xaddiim dëloon ci atum 1916 sëriñ Ababacar Jaxate ay xalifaam nag nii la tëdde ci atum 1948 ba atum 1974 ku ñuy wax sëriñ Abdou Jaxate moo ko wuutu ñaareelu xalifa sëriñ Ababacar Jaxate mooy ku ñuy wax sëriñ Moodu Jaxate ci atum 1974 ba 2004 ñetteelu xalifa sëriñ Ababacar Jaxate mooy ku ñuy wax sëriñ Moustapha Jaxate moo fi toog 2004 ba nëgëni ñuy ñaanal sëriñ Moustapha Jaxate mi mu sut waajuram wa aw fan te taxawu liggéeyu waajuram wi te suñ borom sàmmal ñu ko te aaral ñu ko ba mu yàgg ci bëgg sëñ Tuubaa rek gëm sëñ Tuubaa rek wóolu sëñ Tuubaa rek yaakaar sëñ Tuubaa rek sant sëñ Tuubaa rek jara am maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf sëñ Bamba bëgg sëñ Tuubaa rek gëm sëñ Tuubaa rek wóolu sëñ Tuubaa rek yaakaar sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Bamba bëgg sëñ Tuubaa rek gëm sëñ Tuubaa rek wóolu sëñ Tuubaa rek yaakaar sëñ Tuubaa rek